ci noonu nag bi nga xamee ne borom xam-xam yëpp dajale nañ lu tolloog junne doj teg ko ci balance bi jël doj bi nga xam ne moom la Zulxarnayni yoroon te malaayka bi joxoon ko di Israfil teg ko ci beneen balance bi doj Zulxarnayni bi ëpp leen poids fuuf maanaam wat yeneen doj yi mbooloom doj lu ëpp junne doj ñu jël ko teg ko ci balance bi waaye bu ñu tegee doju Zulxarnayni bi ëpp poids yeneen doj yi ba taxoon borom xam-xam yi xool nañ doj bi biir ak biti càmbar ay mbiram waaye amuñ ci benn xam-xam bi nga xamee ne ñoom ñëpp nag lottu nañ ci xam mbirum doj bi ci lañu laajee Xudar jamono yoo xam ne Xudar moom bokkul woon ci ñu doon def loolu moom dafa taxawoon rek di seetaan te bokkoon ci borom xam-xam yi ëpp xam-xam moom Xudar noonu Zulxarnayni daal di laaj Seydina Xudar ne ko waaw yow Xudar ana mbir mi loo ci xam ndax xam nga ci dara Xudar na leen waaw mbir mi de xam naa ci dara noonu ñu daal di jox Xudar doj bi ngir mu war koo xool ñëpp nag concentré wu ci Xudar di bàyyi xel Xudar ana naka lay leerale mbirum doj bi nga xam ne moo jaaxal borom xam-xam yi waaye itam moo jaaxal ki nga xam ne moo Zulxarnayni noonu Seydina Xudar alayhi salaam daal di leen wax ne leen léegi teggi leen junney doj yi ngeen teg ci balance bi yëpp maanaam junney doj yi ngeen teg ci balance bi nga xam ne mënul am poids ci kaw doj bi nga xam ne moom la Zulxarnayni bëgg a leerlu ay mbiram teggi leen junney doj yooyu ngeen bàyyi fi doju Zulxarnayni bi ci beneen balance bi noonu ñu daal di teggi doj yooyu yëpp bi ñu ko teggee Zulxarnayni daal di jël benn doj ci junney doj yooyu daal di koy teg ci balance bi maanaam balance doju Zulxarnayni bi ak benn doj ci junney doj yi ñu tegoon nga xam ne dafa woyof toll ci kaw doj boobu moom la jël dendale ko ak beneen doj bii nga xam ne mooy doju Zulxarnayni bi daal di jël nag lu tolloog ngëbub suuf maanaam tibb suuf ci loxoom daal di koy sotti ci doju Zulxarnayni bi ñoom ñaar nag ñu daal di tolloo maanaam balance bi daal di tolloo ñoom ñaar ñu gis ñaari doj yi daal di tolloo noonu nag mbooloom yëpp daal di jaaxle noonu daal di tiit boroom xam-xam yëpp daal di tudd yàlla daal di wax subhanallah tudd nañu màggu yàlla gi ndax nag li ñu gis jaaxal na leen lool ndax yàlla moom rek mooy kemtaan ndax nag nu ñu mën a jëlee benn doj wu ndaw jël junney doj boole ko moom ngir peese ko doju ndaw woowu ëpp leen ba noppi ñu jëlaat ci doju ndaw woowu benn kese daal di tibb nga suuf sotti ko ci doj woowu ñu daal di tolloo poids loolu nag jaaxal mbooloo mi yëpp. boroom xam-xam yi daal di wax ne lii de sunu xam-xam lottu na ci ndax di jël nañ lu tollu junney doj peese ko ak doj wu ndaw woowu doj woowu daal di leen watt ñoom ñëpp ëpp leen poids. yow nga jël benn doj ci suñu junney doj yooyu teg ko rek daal di jël nga suuf sotti ko ci doj wee ñoom ñaar ñu daal di tolloo li day suñu xam-xam lottu na ci. ci noonu nag Seydina Xudar alayhi salaam daal di wax buur bi ne ko yow Zulxarnayni nguuru yàlla day lu màgg la te yàlla ak moomeelam mooy doon moomeel gi not jaam yi ci kaw suuf ab atteb yàlla mooy li wér te mooy li wóor mooy li war a dox ci kaw suuf moom yàlla ak màggaayam mooy li war a def ay jeexital ci kaw suuf. noonu moom Seydina Xudar mu daal di wax ki nga xam ne mooy Zulxarnayni ne ko yow Zulxarnayni yàlla day nattu ay jaamam ci mbir yépp ndax yow mi di buur daf lay nattu sa nguur gi ci kaw ñi nga xam ne yàlla ni yilif muy say jaam waaye ñun ñi nga xam ne itam ay jaam lañ dañuy nattu ci kaw yow mi nga xam ne yaay sunu buur boroom xam-xam bi yàlla da koy nattu ci kaw jaahil bi itam yàlla da koy nattu ci kaw boroom xam-xam bi yàlla day nattu mbir yépp. noonu Zulxarnayni daal di ne ko déggati naa dëgg ju wér nga wax yow Xudar waaye nag bëgg naa li ñu fi tax a dajaloo nga leeral ñu ko mooy mbirum doj bii ana lan mooy atteb doj bi ak malaaka bi lim ma wax ci doj bi ana lan la ci jublu ana lan mooy mbirum doj bi nga xam ne moo ñu fi tax a dajaloo. noonu Seydina Xudar daal di koy tontu mu ne ko yow buur bu màgg bii di Zulxarnayni malaaka bi di Israfil de daf laa jubloo léebu maanaam daf laa jox ak léebu maanaam daf laa cax ak léebu la lépp ngir ñu tekkil la ko te léebu yi nag dëgg-dëgg mooy dëgg-dëggi léebu gi mooy li la malaaka bi wax ci doj bi li nga xam ne moom lay tekki mooy yow Zulxarnayni yàlla day daf laa dëgëral ci kaw suuf def la nga nekk buur waaye mu dëgëral la may la kattan goo xam ne may ko kenn defal la xam-xam bu bari boo xam ne bariwul ñu ko jox
waaye itam yàlla may la nga am ci nguur loo xam ne kenn mësu ko am. yàlla may la itam nga dem ci bërëb yoo xam ne ci kaw suuf kenn mësu faa dem. ci kaw suuf yàlla deseelatu la dara, lépp lu mu mayul kenn rek may naa ko yow. te loolu yépp yàlla defal la ko taxul nga regg, taxul nga doyal, taxul itam nga sant yàlla ci loolu yem ci, waaye dangaa toppaat sa bakkan jóg di wëriwaat yeneeni mbir, di gëstuwaat leneen loo dolli ci sa nguur gi ba tax na nag nga àgg ci pays yàlla yi, ci nguurug yàlla, ci bërëb yoo xam ne nit musu faa àgg, waaye jinne itam musu faa àgg. maanaam dem nga ba àgg ci nguurug yàlla foo xam ne kenn musu faa àgg, te loolu yépp taxul nga doyal yow doomu aadama bi. doju daal li mu bëgg a léebu mooy doomu aadama lu mu am taxul mu doyal, lu mu lekk taxul mu regg, lu mu neex taxul mu doyal. doomu aadama daal lenn rek ay tax mu regg, mooy nga jël suuf sotti ko ci kawam, mooy nga gas bàmmeel daal di koy suul. doomu aadama daal dee rek moo koy taqaleek regg, waaye la fekk moo ngi dund du doyal mukk ci ay mbir. loolu mooy li nga xam ne moom la malaaka bi di Israfil jubloo léemu, jubloo leeral, cax la ko, moo tax mu jox la doj wi ne la bu doj wi reggee nga regg, bu xiifee nga xiif. bi Seydina Xudar alayhi salaam waxee loolu Zulxarnayni, moom Zulxarnayni dafa daldi jooy métti, jooy ba ñu nekk ak moom di ko nax ngir mu noppi. bi mu noppee ci jooy yooyu daldi na ko yow Xudar day dëgg ju wér nga wax, malaaka bi day léebu bi ma léebu ni nga ko tekkee dafa leer nañ ci sama biir xel ak sama bopp, te it leer na ci kanamu mbooloo mi yépp, te it nag wér na te wóor na ni li malaaka bi wax dëgg la, ndax nag li ma yàlla defal lépp doyluwu ma. waaye ginnaaw tukki bi nga xam ne tukki naa ko nag nii ñëw ci bërëb bii, muy ci lëndëm gii nga xam ne moom laa sàkk woon ñëw, ginnaaw tukki bii de maa ngi wàcc yàlla ne dootuma demati benn bërëb ci kaw suuf di wut lenn lu may dolliwaat ci sama nguur wala leneen lu may xam. te itam li ma desee sama dund dinaa ko sant yàlla ci li ma defal ba keroog may faatu. noonu ndeysaan moom Zulxarnayni daal di jël yoon woo xam ne yoon wu jub la, waaye yoon wu sell la, dolli ko ci li mu amoon, ci li ko yàlla defoon ci jikko yu rafet. moom Zulxarnayni mu nekkaat koo xam ne ku doyloo yàlla la, ku wakkilu ci yàlla la, ku woyefal boppam ci kanam suñu borom la. noonu nag lañu daldi jekkee ngir wëlbatikuwaat àndaat mën a dellu nag dem ñibbi fa ñu jóge woon, ginnaaw boo xamee ne ñëw nañ ci bërëb boobu, ndox ci suuf soosu ak leer boobu, war a duggaat ci lëndëm gi nag ngir delluwaat fa ñu jóge woon, muy fa sore. diir boobu itam di diir bu yàgg at yu takku Zulxarnayni ak ñi mu àndal ak Xudar def nañ ko ci bërëb boobu. waaye wax nañ ne moom Zulxarnayni bi mu yokkaatee ak ngëmam ak jubam digganteem ak boroomam, di sant boroomam ci yoon wi, moo ngi am mbégte, xolam sedd ci boroomam bu koy sant ci lim ko defal. waaye aal boobu mu nekkoon yàlla defal na ko ci xéewaluk mu mën a gisante ak xaritam boobu nga xam ne daf ko daan dikkal di dem ak a ñëw, muy malaaka boobu nga xam ne mooy Rawfaa'il. mu malaayka boobu nag mujj nag nekk koo xam ne day mel ni ku nekk ci wetu Zulxarnayni, maanaam Zulxarnayni fu mu soxlaa laaj ko wala mu wax ak moom, malaaka bi day disponible, kàddoom day disponible, Zulxarnayni mën koo laaj. loolu nag nekk tawfiix goo xam ne dafa dolleeku ci moom. noonu nag la Zulxarnayni ak Xudar ak seeni gawar ak seeni borom xam-xam yi ñu àndaloon ñu jëlaat seenu yoon nag toppaat fi nga xam ne mooy ban boobu ñu doon dox ba duggul lëndëm gi. waaye bi ñuy dox ci ban bi di yëngatu, di def ay keleng-keleng, di def ay bruit, ñoom it ñu daal di jaaxle ci ni waaw ñun suñ fas yi li muy joggi ni lan la. ñoom it mbir moomu ñuy joggi ci suuf si ak bruit yooyu muy def jaaxal leen. noonu Zulxarnayni daal di laaj malaayka boobu di Rawfaa'il. malaayka bi ne ko lii de ku ci jël di nga ko réccu, waaye ku ci jëlu itam di nga ko réccu. maanaam doj yooyu ñuy romb ku ci jël wut ci di nga ko réccu, koo xam ne itam wutoo ci di nga ko réccu. ñenn ñi daal di jël, ñeneen ñi daal di bàyyi. waaye bi nga xamee ne dox at yu takku ba génn ci bërëb boobu ci lëndëm googu, bi ñu génnee nag ba duggaat ci fi nga xam ne nag moom la ñu xamoon mooy monde bi ñu doon dund, bi ñu fi duggaatee nag ñoom ñëpp ñu gis ne doj yooyu ñu jëloon ay or la. ñi nga xam ne jotoon nañoo jël ci doj yi te ñaar ak ñett lañ jëloon,
mooy ñi jotoon a jël rek daal di réccu li ñu réccu nag mooy bu ñu yëgoon dañuy jël doj yu bari ndekete li ñu jël yépp ay or la ñi nga xam ne jëluñu woon nag daal di réccu ñoom ndax li ñu réccu mooy ñun lan moo tax jëluñu woon ci lii noonu nag lañu wéyalee seenu yoon Zulxarnayni fas yéene delluwaat fa ñu jóge woon. ginnaaw xew-xew boobu ak tukki boobu Zulxarnayni demoon diggante moom ak Xudar ak ñi mu àndaloon loolu lañu leen njëkk a leeral ci histoire Zulxarnayni ndax digganteem ak Xudar te Xudar moom lañ doon nettali histoire am lu ko jiitu ñu leeral leen nag kan mooy Zulxarnayni ak dëgg-dëgg histoire am. moom Zulxarnayni comme ni ñu leen ko waxee moo ngi tudd Iskandar al Awwal maanaam muy Alexandre numéro 1. Alexandre numéro 1 nag bokkul ak Alexandre le Grand Alexandre le Grand moom nekkuloon jullit waaye moom moo nekkoon Iskandar Saani waaye Iskandar Awwal moom mooy Alexandre numéro 1 moom mooy Zulxarnayni moom mooy ki njëkk a yilif àdduna. moom Zulxarnayni nag dafa juddu nekk doomu aadama am ndey ak baay maanaam am na ay waajur moom Zulxarnayni dafa nekkoon koo xam ne dafa dund ci diine borom xam-xam yi wuute nañ ci juddug Zulxarnayni ci jamonoom. ñenn ñi wax ne ci xarnu bu njëkk bi la ñëw mooy ci jamonoy maam Adama diggante maam Adama ak Noohin am ñu ne ci xarnu bu ñaareel bi la ñëw maanaam 2e siècle waaye li gën a wér te wóor mooy moom Zulxarnayni fekk na fi Seydina Noohin alayhi salaam. moom Zulxarnayni ab jullit la woon jullit boo xam ne ku gëmoon yàlla la nekkoon itam ku jàmbaare woon ndax melokaanam bu yéeme woon la ci jamonoom. ndax ponkal la woon boo xam ne dafa amoon taxawaay mbagg yi itam dafa yëkkati ko woon mu amoon doole lool bu taxawee nga xam ne jàmbaar dëgg moo taxaw. daf daan dërëx laayu ci ay der yu cher maanaam ay jumtukaay yu am valeur la daan sol jamono yi nga xam ne mbaxanam buur xewul woon ndax mbaxanam buur moo ngi xewee ci ki nga xam ne mooy Namrud ibnu Kanaan waaye moom Zulxarnayni daan na sol mbaxana. li gën a yéeme ci mbiram mooy dafa amoon karaw gu bari même yaram bi dafa amoon karaw. yàlla defaloon ko itam mu amoon ay béjjën moom Zulxarnayni béjjën yoo xam ne daf ko judduwaale teewul xar kanam gi dafa taaru woon lool mu yoroon itam melokaan bu rafet nekkoon itam ku jàmbaare moom Zulxarnayni waaye yàlla defal ko itam mu nekk boroom xel boo xam ne xel mu rafet la am bari na ñu bari ci nit ñi dañ daan ñëw di ko laaj xalaat mu di leen wax xalaatam nekkoon it koo xam ne itam ku jubla woon waaye ku bañoon ak tooñ ak li nga xam ne mooy dëngate ak yàqute. li taxoon yàlla dooleel ko ci xare yi mu doon def moom Zulxarnayni mooy dafa nekkoon koo xam ne fu mu dégg lu bon wala lu ñaaw am fa rek day dem xeex ak ñoom ba dugal fa li nga xam ne mooy dëgg mooy ak jub ndax bëggul woon yàqu-yàqu di am ci kaw suuf ndax boobu àdduna buur yépp ci yàqute ak bakkan rek ci la ñuy dundee topp sa bakkan def lu la neex ak not ñi nga xam ne ñooy saw askan. ay Zulxarnayni bokkoon na ci ku doon xeex loolu injustice bi amoon ci kaw suuf la doon xeex moom Zulxarnayni ndax wax nañ ne am na xew-xew bu doxoon digganteem ak buur bi nga xam ne moom moomoon suufu càmmoñ moom mi nga xam ne mooy buur bi nga xam ne moom moomoon suufu càmmoñ nekkoon buur bu kàccoore nekkoon koo xam ne lémp yu cher la daan laaj ay nitam ñu daan ko dajaleel. moom buur boobu moomoon suufu càmmoñ nga xam ne dafa sonaloon ay nitam ci lémp yu métti yooyu mu daan leen laaj te lémp yi mooy dafa leen di wax ne leen yéen ñëpp samay ginaar ngeen. te ginaar war na ci boromam mu di ko nenal ay nen maanaam daf leen wax ne leen weer wu dee ku nekk ci yéen na dajale or boo xam ne da koy togg def ko mu mel ni ab nen mu àndil ko nga xam ne boo koy jox buur bi danga koy wax ne ko man sa ginaar man maa la nenal nenu or bi nga xam ne buur bi ay magasin yu or la dajale woon yoo xam ne mooy lémp yi ko nit ñi daan dajaleel di ko jox te itam ñi néew doole sax ak ñi am doole ñoo ci bokk yam ku nekk rek waraloon nga buur bi weeru dee benn nenu or ak foo ko mën a lijjantee boo xam ne danga koy dajale ngir àndil ko te buur boobu it nekkoon buur bu amoon doole lool yoroon ay soldaar yu bari yilif lu bari ndax suufu càmmoñ moo ko yilifoon waaye Zulxarnayni moom bi mu déggee loolu dafa déclaré buur bi guerre ndax dafa bind bataaxal yónnee ko buur bi bataaxal bi nag moom Zulxarnayni lam ci jublu mooy woo ko ci njub ak dëggal ak itam seere baatu yàlla bi di laa ilaha illallah te itam gëm yàlla te may ay nitam jàmm ànd ak ñoom ci jub te bañ a ànd ak ñoom ci tooñ ak ndëngte waaye buur bi mu jotee lettre boobu ay ree la ko def ne kii daal daf may fontoo
xew-xew bu yéeme nag nar a dox diggante Zulxarnayni ak buur bu mag bu am doole boobu nga xam ne moo yilifoon suufu càmmoñ. fii la ñuy yemalee 3e partie bi ñu jox leen dig daje 4e partie bi lu yàggatul dara incha allah.